le marabout des défis koku moy serigne tierno babani borom segu ki nga xamne mom mo meun ci senegal ci mirum istikhara sa bu la xolale ba gis say sarax ba ligeyal la lu nekk ou yep da fay daldi dañ yow mi bëgg am jëkkeur wala nga bëgg am borom kër mba nga nekk ci sa bir neegu sey bëgg ko ñak ba kenn du la ko yakal tawsil gaaw nga set ci ko bo bëgge wërsekk bëgg ubbiku su fekke sa yaram dafa teju def nekk ci yow chat japp la rap duggu la wala jinné dawal gaaw nga set ci ko ku bëgg tukki na mba nga bëgg am kay te nekk bitim rew moma ci doy yow mi jaay sa terrain mu tawaja mba marchandise bo mëna yoré kay nga set ci ko mu daldi lay défaral bayra yu doy wa serigne tierno amna ay jaaro mystique jaaro mystique yo xamne da fay yeungu ci ñaar ñu nan ko dafu ak jalbu manam dalay mussel ba nopp di la mossal bi ci top itam mako tudde le capo ci mbirum impuissance sexuelle mbirum impuissance sexuelle serigne tierno mo ci meun kep kum ci geewandol manila yu mi am jafé jafé ci sa bir neegu sey tawsel nga set ci ko soko setté doto gaawa daanu muku te da kuy dind ci yow bo mu set serigne tierno disponible na fep ci senegal fo tourner ci senegal serigne tierno magafa jokol ak mom gaaw ci 00 221 77 805 08 38 ci Côte d'Ivoire nak so démé fekk ko fa ñom ñu gëna xam kan moy Serigne Tierno jekol ak mom ci 225 059 602 87 92 ki moy Serigne Tierno babani borom segu le marabout des défis net bu che moy ni mu bëggi borom tisbari jéwal bay Serigne Saliw koku moy mami serigne muntaha borom bek me tarme kero setana ben taxi man togn la waye dang ko togn ngir jemi ahmadou borom jam bo cher dom yaay dura dom yaay matar ak aziz ale njay dum yaay bal geydo cheri mami koku moy bo Dom yaay doro gay dom yaay doro gay wa DJ Siri Clara xana yeglo ni salum salum la mom doro ala bira ki moy bouche rakundura wale mbergan grano che rakundura wale mbergan grano bouche Ismaila Bass bokum day Ismaila Bass bu si fayo yewo ñu ngi xol nu ñu yakki digënté bi té defu ñu leen dara koku moy mbokk mi yaay papa ju chéri bébé baax bayu sidin ma mo amata bro wayi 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 borom juddu gi jikko ji jum je ngor gi moy li lay wallo su la ragal yalla ma ngi so ma ngi so xamna la def lu ñaan na xam mangi so xamne ya dakh xalé yi xalé yi nak mangi gis nga ni ma ñaxé ni man nga ñaxé ni dédet barki serigne bambam no boy ya la dakh way dakh way boy tamane ay am nga sidi job sidi job ah ma sidi job am na ko waw est ce xam nga ni sidi fu nekk ni man sidi ci barki serigne mom rek lan may laccé say sa égal mo lan tan na bes tangal ko ko sidi ki da pirate say cd diko jaay ni album bi ben dama yone keur ga ya ko waral legui da ñew legui dama bëgg nga wax ak mata suba tel nga ne ko jot na album bi genn ñun marché ambulant ñu koy laaj waxal ak matar waal matar album gaat ne ko matar jot na album bi genn matar jot na album bi genn waaw ñu man ci gis sun bop gaan client yi mëna ñew yëngal gëssam gaat ñi ngi koy laaj soxla nan ko ah waxal yow si matar gënal album sidi bi gaaw ah marsa yi joy Madar, Madar nak kali biar peng main lace, ni nang live rek lagi yor. Kali biar peng main lace, dalam album bi, malam dah mabuk, wah le nang Madar mugi ni ko konjak no. Madar, gini album bi way. Saya kalau malam, salam liman mumiem.